daal di dugal ci sama post di ko leeral maanaam muy xaw a am ci ñoo xam ne diis ci ñoom lu mel nii moo koy waral ndaxte rek yow boo calculé loolu lépp yow ku la ko bëggoon a liggéey loo ci bis nga bëgg koo liggéey du mën a nekk waaye dina am ci ñoo xam dina jafe ci ñoom yombut ci ñoom te mbiru kurus dafa wuute ak mbiru saafara ndax saafara ci misaal su ma ko bëggoon a misaal mu leer maanaam am ndox la kurus diwlin tey soo sotti woon liitaru diwlin ci suuf sotti liitaru ndox ci suuf su naaj wi tàngee diwlin nga day gën a feeñ saafara sa day gën a dem maanaam kurus lu mu gën di dem muy gën di am résultat ngay gën a gis ak soppeeku di gën a gis di ko gën a yëg ci sa mbiru yaram te it li may faral di wax di ko leeral mooy kurus képp ku la koy liggéeyal maanaam mu téye ko benn fan ba jant bi so sa yow mi mu koy liggéeyal yëgoo dara ci sa yaram amoo benn yëg-yëg ci sa yaram sentiroo dara li ma jàpp mooy teewut kurus wala nekkut ci yow am na ci leneen lu mu nekk mais kurus ci man ñi ma koy liggéeyal du ma ko téyel nit mu toog ba jant bi so te yëgut mbir yi ci yaramam loolu nag ndimbalal suñu borom la ak xéewalam ak tawfeexam ak mu jàpp ndalam ndax jaam bi lépp lu muy sabablu mu sotti rek daa fekk mu neex suñu borom ndax am na ku def junni sabab yu mel ne yaa nga def te taxut suñu borom wuyu ko